abonneel bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo. li nu tax a ñëw fii mooy que du xeex du xuloo du saaga du fitna du dara parce que dafa am ay jamono ci ginnaaw 2005 am ñoo xamante ne que dañoo dëkkoon fii nga xamante ne que mooy terrain Nassourou Laye muy Sam-Sam 3 ñi fi dëkkoon mu amoon inondation bi mu amee inondation état jël ñooñu ñii mu yóbbu leen Kër Massar ñii Tivaouane Peulh ñii Jaxaay ñu am benn temps maanaam maire Diamaguène Sicap Mbao muy Ndofène Fall daal di yëkkati lu toll ci 460 et quelques camions sable dine joxoon ñu ko rembler terrain bi ñu defar ko ASC Nassourou Laye commencé woon occuper terrain bi di fi fubal benn laps de temps ñu toog gis ay borne ñu ñëw di ko fi installé ñu laaj leen lan moo waral borne yi ñu ne fii ay parcelle u jàmbur la ñu ne leen déedéet fii ñu fi dëkkoon ñun ñu xam leen ñëpp fay nañ leen ba dem nañ bi ñu fayee ñëpp ba nga xamante ne que ñëpp dem nañ ñi yóbbu nañ leen Kër Massar ñi Tivaouane Peulh ñi Jaxaay. mbiru terrain bi su ma bëggee dugg ci historique fondation day yàgg defe naa du ngeen am temps wala bu ngeen amee temps yi mun naa ci dugg fondation Abdou Diouf mu ngi ko créé en 1991 ci département Pikine yëpp Dalifort ba bëgg jëm si Fass Mbao lii signature Abdou Diouf la lii Abdou Diouf a ko signé woon décret bi Abdou Diouf a ko signé woon donc lii leer na ñu joxuñu ko ñu koy doxal boobu léegi daf naa ñaar fukki at ak juróom-benn ren mosuñu am benn problème kenn mosuñu reproché dara mosuñu def erreur yàlla mu ngi ñuy jàppale ba mosuñu def erreur mosuñu jël alalu kenn mosuñu jël terrain jàmbur lu dul restructuration defar mbedd yi ku mbedd mi laal wala nga ne ci sa inondation ñu jële la fa yóbbu la Kër Massar ci terrain bi nga xam ne moom la ñu Abdou Diouf joxoon ñu aménagé ko def ci ndox def ci courant ñu tegoon ko ci yoon bu jub nag ak contrôle bu sévère parce que loolu booba temps Assane Diagne mooy ministre mu géré ko ak ñun ak Landing Sané bi nga xam ne moo nekkoon jamono directeur urbanisme mu nekk liggéey bu mucc ayib ñu di ko def ba yàlla def li nga xam ne moom la ñu état joxoon ñu aménagé ko pour déplacer nit ñi mbedd mi laal ak inondation bi yàlla def ñu dem ba loolu amatul ñu def recasement bi mu des ay nit omission daal mooy ñi nga xam ne ñoo dekkoon ci côté bi nga xam ne moom la ñuy wax ni ci jamono bi mu am ñu fi des ñooñu nag am ñoo xam ne dañoo fayoon état maanaam fay état bi mooy fay seeni kër fay enregistrement fay domaine ba ñu jox leen seen kayitu kër yàlla def ndox mi ñëw jël ko alors jamono yooyu nag ñu toog di xaar ñoom ñu toog di xaar parce que war nañ leen a jox parce que seen alal mu ngi ci loxo état ñu fay seen kër fay lépp alal boobu mu ngi ci loxo état mu ngi ci keesu état ñooñu ñoo toog ba benn jamono ñu saisir ma man ne ma président ñun de dañoo xaar ba sonn te xaar bi dafa yàgg dañoo bëggoon ngeen dimbale ñu fexe maasal ñu fi ñu nekkoon comme ndox mi dem na su ngeen ko mënee ngeen sekkal ñu ko borne waat ko dalay ñu suñu ay kër parce que fii lañ dëkkoon ndax location bi mu ngi ñu bëgg a sonal ndax xam nga ne ku bëgg a luye presque 10 ans 15 ans nga ne ci location bay sa kër boo sañoon ñu defaral la ko delloo la ko bu ko defee nga ne ci biir gën ci location bi loolu ñu soumettre ko en tant que président ma soumettre ko fondation droit à la vie ñu defar plan bi xamal may loolu mën na nekk parce que amuñu feneen fu ñu leen jox comme amuñu fu ñu leen jox nag il faut ñu trouver solution bu ñu trouver mooy nañu essayer xool ñi nga xamante ni dekkoon nañ fi am na joxoon nañ leen ñooñu duñu bokk mais ñi nga xam ne nag jotuñu woon a dem nañu aménager ko ñu delloo loolu ñooñu seen parcelle ñu mën a tabax seeni kër dëkk ci comme ni ñu ko dëkk woon parce que fii terrain moo si am ay kër la woon. waaw problème mu terrain yi soo ma laajee loolu dinaa ci sawar loolu pour wax ci parce que dafa am loo xam ne tey lépp lu am rek xëy na dafa am lu ko waral lii nag dafa doon loo xam ne mbetteel gu rëy la ci man ndax benn waa fondation dañu nekk di maasale terrain yi nga xam ne ñoom ñoo fi newoon te ay nit dëkkoon ci xam nga ñu di ko maasale pour delloo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkoon yaa ngi dégg loolu liggéeyu fondation la loolu bokkul dara ak li nga xam ne mooy côté bi nga xam ne moom laa nekk muy délégué de quartier bi ma doon xam nga jotewuñu dara xam nga li nga xam ne nag moom mooy liggéeyu fondation
fondation moom moo ko géré man li ma géré mooy délégué de quartier bi nga xam ne moom lañ ma fal ma nekk ko man loolu laa géré xam nga à ma grande surprise dama toog ba mu yàgg waa Descos ñëw fi indi ay plainte xam nga plainte ma man ak sama beneen doyen délégué de quartier bu fu nekk si ginnaaw ak doyen Ablaye Sène xam nga affaire bi doon mbetteel bu rëy si man parce que xaw ma exact lan moo waral loolu parce que yëgu ma tinu ma xam nga terrain yi bien vrai que ni bi ñu koy maasale yëg naa ko en tant que délégué xam nga mais la nga xam ne ñoom la ñu wax si biir ba ñuy cité suñuy tur aram man yëgu ma ci dara. ne kon nañ ko rambale ñu dem indi seen xaalis bi ñu andee xaalis bi am na sax ci ñoo xam ne ñuy dëkk ci ñoo xam ne bokk na ci kër yi dañoo mujj a participer parce que dañ leen wax ne liggéey bi yombul ñu participer ak fondation fond bi fondation dégagé pour ñu maasale foofu bi ñu ko maasalee ba pare def borno yi ma dem gis préfet yëgal ko préfet ànd ak man ak ci otom ba fii mu xool terrain bi ne ma ah président est-ce que lii dana mot nit ñi ma ne ko ah wóoruma mais nañu xool rek bu ñu defee bornage ba xam ñaata nit ñoo ci mën a dugg ñu jox leen bu desee ñu xam ne des na mu ne ma non lii moom préfet de lii mënul des parce que liste bi nga ma jox ak li ma gis terrain bi nu mu tuddee mënul des ma ne ko nañu def rek am na ñu fi jóge dem ñooñu dootuñu ñëw parce que ñooñu amatuñu droit wu ñëwaat mais bu ñu demee ba nga xamante ne dugal na ñi fi des bu motee baax na bu motul ñi des xaaraat loolu mooy li nga xam ne moo sabab lii. bu bëgg a leeral terrain ci première partie bi mooy affaire de terrain yi nga xamante ni indi na fi wax ci fan yii nii ñu nekk nii mu nekkoon loo xamante ni ñun xamuñu ci dara ñun duñ ci dara mais dafa am benn pàcc boo xamante ne moo ci intéressé te dafa am ñoo xamante ni ci koñ bi la ñu dëkk dafa am leneen luñ ci naroon léegi nag fi mu doon nekk nii état taxaw na pour dimbale ñu ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo jógee ci ndox bi depuis 2005 pour defar suñuy kër delloo ñu ko léegi nag dafa am ñu taxaw ne loolu duñu ko nangu sax parce que fii terrain la mës a nekk te ñun fii la ñu juddoo fii la ñu defee lépp te ñun ñi nga xamante ni ñu ñoo dëkk si koñ bi amul lenn loo xamante ni ñu ngi koy def te waxtaanuñ ci ak mag ñi benn nit moo taxaw bu bokk ci biir koñ dem jéggaani beneen koñ wuti wàllu pour ne kaa leen taxaw fii ne fii terrain la pour xeex ne fii terrain la xeex ne fii ay paa ñoo dëkk ci koñ bi ak ay délégué quartier di ko jaay ñoom ñoo ko wax. liggéey ak fondation droit à la ville direct nga xamante ne lu ñu fi def rek ci man lañ ko jaarale ñu def ci ay xalaat waxtaan ci ak mag ñi fi ne délégué de quartier yi bureau bi nga xamante moom la mag ñi jiite lépp lu ñu fi def rek dañu ànd ak ñoom étudier ko xool ko waxtaan ci ak fondation ba ñu déggoo ci ñu door a def travaux yooyu amul dara loo xam ne ñu ngi koy def te jaarale ñu ko fu ñu ko war a jaarale dafa di nag xam nga nit su fekkee ne xamuloo lii dox te laajte woo day daal di jafe pour nga xam ci dara soo moytuwul da ngay gëlëm ci say wax wala say jëf mais mbir boo bëggee liggéey xam dara ci mi da ngay laajte ka ko yor bu ko defee mu informé la xëy na yeneen erreur yi nga dugg sax doo ci dugg. léegi bi waa Descos ñëwee indi seen i plainte si biir loolu ñoom yor nañu seen i portable di filmer parce que fekk moo fi bi ñu filmer ba pare dem ci terrain bi wane terrain bi ne dafa am ay délégué de quartier yi fi nekk ak quelques responsables yoo xam ne ñoom ñoo manko seen biir di tuum lëndëm askan wi xam nga cité ay tur cité sama tur Pa Ibrahima Ndiaye Ablaye Sène xam nga ne ñun ñooy maasale terrain yooyu di ko jaay loolu ci ban anam ak si fan la ñu teg loolu pour wax loolu xam nga nit ki xanaa balaa nga koy wax ne si terrain bi yow yaa ko maasale di ko jaay xanaa dafa fekk moom mu bokk sa ña ngay xam ne ñoom ñooy liggéey ci loolu benn xam nga wala mu yëg ne terrain bi am na ñoo xam ne tey dañu ñëw di jënd terrain bi wala dara mais yëgoo ci dara yëgoo tinoo ñu jékki-jékki indi la convocation amul yaa dégg benn convocation bi d'accord parce que mën naa ko nangu parce que délégué de quartier la am na loo xam ne su xewee si sa quartier mën nañ la convaincre en tant que délégué de quartier mais convaincre la si loolu ba pare ñu wëlbatikuwaat jël seeni portable di filmer di wane ne yéen ay maasale terrain yi di ko jaay loolu la wax vidéo yi mu ngi ak man xam nga cité ay tur teg ci loolu nag laa ne loolu du ma ko bàyyi tey du ma ko ñun ñi nga xam ne ñun la cité suñu tur yëpp ñun ñoo porte plainte. Dakar
bi ñu jógee dem Dakar dem Descos bi ñu demee Descos ñu fekk fa commandant bi fii la ñu ñëw fii la ñëw am ñu mu fi yebal sur le terrain parce que dégg na rumeur bi mu ñëw am ñu mu yebal ñu ñëw fii bi ñu ñëwee ñu fekk ñu fi ñu dem kër chef de quartier bi ak responsable bi nga xamante ne que moo nekk fondation droit à la ville ak ki nga xamante ne que mooy deuxième chef de quartier bi ñoom ñaar mu jox leen kenn ku ci nekk convocation convoqué ma man ma déplacé wu ànd ak ñoom ñu dem fi nga xamante ne que mooy Descos bi ñu demee Descos commandant bi ne leen lan moo waral seen taxawaay laaj ki nga xam moom la yebaloon sur le terrain laaj ko lan mooy taxawaayam fii bi mu laajee kooku daat ne ko bi ma yeggee fekk naa fa ki nga xamante ne que moo nekk fondation moo nekk nii toog mu présenté wu mu laaj kooku expliqué ko commandant bi ne ko këyit yi nga ma indil dara leeru ci commandant Descos ne ko këyit yi nga ma indil dara leeru ci. xam nga Descos li ñu ne kayit yooyu baaxul kooku wax la rek parce que terrain bu njëkk ba bii ñu def fii mais même papier la ñu yóbbu foofu amul beneen même papier la ñu yóbbu ci terrain bi indi nga xam ne mooy indi rivalité bi ba lii am parce que problème rivalité rek la kayit yooyu lañ leen jox lii ku mu doyul dara dootu lay parce que lii du lu ñu for lii du lu ñu trafiqué wala def ko fondation droit à la moo def ay plan teg plan boobu ñu jox ko Descos xam nga ñu jox ko préfet photocopier ko jox ko maire boole ko ak lépp jox ko maire mu téye ko préfet téye ko lu tax préfet newul ne ay faux plan la préfet moo fi nekkal état bi te accepté na ko xool na ko xam na ne lii ci yoon la jaar parce que lii ci plan global bi nga xam ne mooy Sam-Sam 3 lépp ci lañ ko daggee maanaam dañuy xool partie bi soxla ñu génne ko ci mais plan bi nga xam ne moo couvrir Sam-Sam 3 yëpp benn suuru laay moom la ñu dajale xool fi nga xamante ne foofu la ñu soxla foofu la ñu war a def lii ñu coupati ko foofu foofu la jóge kon kii ku wax ne foofu la da ngay wax rek parce que bii boo xoolee li ñu bind fii bii mooy avant bii mooy après kon lii kay ku wax ne foofu la da ngay wax lu la neex rek. fondation droit à la ville dinañu ñëw waa ji dafa ne nañu arrêté lépp ba mu leer man je suis entièrement d'accord pour ñu arrêté waxtaan ko ba mu leer man d'accord naa ci loolu du problème ci man loolu d'accord naa ci nañ ko arrêté ñu vérifier ko lépp leer ba xam fu fen bi nekk ak fu dëgg bi nekk parce que loolu moo ci am solo donc man awma problème mu arrêté yi vérification wala nanga man dama d'accord sax ci li Descos def vérification man dama ci d'accord 100% parce que man xam naa ne ba keroog may sangu suuf kenn du taxaw ne Abdoulaye Sène mu jël sama alal jomba naa ko rus naa ko. soo ma laajee loolu dinaa si sawar trop parce que maa ngi dégg ñu naan waa Descos dafa am ñu faral Descos faraluñu kenn Descos seen droit la ñu nekk coow su juddee ci quartier am loo xam ne mu jëm ci wàllu suuf yow mi nga xam ne yow yaa leen at li nga am nga sañ-sañu taxaw ne la ngeen di def foofu yëpp arrêté leen lépp bu fa kenn laalati dara Descos si seen i droit la ñu nekk xam nga amul kii la ñu faral wala këll la ñu faral. xam nga ñu ngi dégg nag seen i kii ñu naan ñun dañu ne waa Descos ñoom la ñu faral ak yooyu non xam nga Descos amul ku muy faral Descos li nga xam ne moom mooy liggéeyam moom la def muy coow am na téye leen seen i liggéey arrêté leen liggéey bi ba coow loolu ñu réglé ko ba pare ngeen lu ngeen di def ngeen door ko def loolu la Descos wax. ñun lenn rek moom moo ñu intéressé mooy ñun ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci biir ndox mi suñu kër nekk nële état ñëw war a jël fi nga xamante ni moom mooy suñuy kër. ne ku bëgg ñu fay la ci àll bi ku bëgg ñu fay la fi nga xamante ni foofu moo dend ak moom ñun ñu choisir pour dëkk fii ñoom ñu ne loolu du ci dal c'est parce que foofu terrain la te fii musul nekk terrain. deuxième chose bi mooy suñuy délégué quartier bi ñu juddoo ba léegi ak suñu papa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkk musuñu dëngoo ci ñoom ak lenn ñun ci yar lañ ñu xamee ak ci teggin pas musul wax ñu teggi ko wala pas def ñu ne dañ koy dindi ñun ñi ngi koy soog a xam ci semaine bii ñi ngi koy soog a xam ci jamono bii. te benn nit kese moom moo ko def te woote na ko ci koñ bi ba sonn amul ku ko ci fekk si mu dem jéggaani ñi taxaw fee ñëpp di wax kenn dëkkul ci biir koñ bi ñi taxaw fee ñëpp di wax ay membre ASC la ñooñu ASC moo leen intéressé terrain moo leen intéressé mais amul kenn ku ci koo xamante ni ñoom ñooñu taxaw sa kër mi ngi fii ñun la suñuy kër nekk fii ñun ñoo juddoo fii ci ndox bi ñu war ñu fay fii ñoom ñu taxaw ñu ne fii terrain la te fii nekk ay këri jàmbur état ne day jël ndox bi jël kër yi nekk ci ndox bi fay ñu fi nga xamante ni moo nekk ci wet bi pour ñi nga xamante ni maanaam fay nañ leen ba pare ñu jox leen kër yi ñu fay ñi nga xamante ni fay ñu leen ñu joxaat leen seen i kër ñoom nee nañ loolu du ci dal. kenn ki ñu ngi ko tuddee Ablaye Sène moom mooy nekk fondation droit à la ville moom mooy ñëw pour borner
man moom laa fi gis Ablaye Sène la tudd moom moo nekk fondation droit à la ville bi mu ñëwee commandant ne ko à part d'aujourd'hui autorisé tuma kenn ci yéen nga jël borne installé ko ci biir terrain boobu mu ne moom dem na ci maire ba maire jox na ko feu vert dem na ci préfet jox na ko feu vert ba maire wàcc na sur le terrain ma ne ko bu dee loolu la dem maire wax nañu ñaari wax ndax Ndofène Fall moom moo toog joxoon ma 460 et quelques camions rembler terrain bi ba pare wëlbatiku ne jeunesse bi bu ñu déggoo woon ànd ak man ci kaddu dinaa def lenn dinaa jéem a jël terrain bi defal leen fi li nga xamante ne mooy espace vert ak benn terrain basket financement yaa ngi fi ñun ñëpp àndoon ci kaw loolu ak maire ci idée bopp mu amoon mu ñu ne ko maire am na ay quelques personnes yoo xamante ne que dégg nañ ne amoon nañ fi ay kër mais majorité bi nga xam ñoo fi dëkkoon xaaj gi yëpp sensible fay nañ leen ba ñii yóbbu nañ leen Kër Massar ñii wut nañ leen fu ñu leen orienté maire non maire bi ñu demee ñun bi ñu demee commandant Descos wax loolu ba pare man dama replier wu ñëwaat bi ñu ñëwee dem nañ maire yi ñu toog fekk fa ka nga xamante ne mooy directeur cabinet ñu déggante téléphone ki nga xamante ne mooy conseiller Mouhamad Ñing ñu toog ñu expliquer ko cas bi yëpp nan la demee moom mu ne ñu moom bii nga xamante ne que kilifa gi nga xamante ne que moo nekk fondation te indi woon kayit yi dem jour boobu dem Descos indi kayit yi bi mu ñëwee indi ko kayit yi ñoom leer na leen ne kayit yi ñu leen indil légalul. tol secret boobu ak wax jooju benn nit kese moom moo ko fi génnee te kooku ci suñu biir gox la dëkk non du ma tudd turam c'est parce que man seexlu naa pour tudd turam c'est parce que man doomu aadama boo xamante ni dara nekkul sa bopp lu dul yàq ak wax lu ñaaw man intéressé woo ma. ñëpp la ñu fay gis nga fii nga taxaw nii këru jàmbur la fii nga taxaw nii këru jàmbur la gis nga ñun 2005 lañ génn suñ kër yi nëlee 2005 ba 2020 dañuy loué waa léegi état mu taxaw mu ne kër yi nga xamante ni ñoom la ñu dédommagé woon ñu dem dañuy jël ñi nga xamante ni ñoom la ñuy nangu seen i kër ci bassin bi jox ñi nga xamante ni ñoom lañ dédommagé woon seen kër yooyu ñu jox ko ñu jëlee ci bassin bi. du ñëpp la ñu fay du ñëpp la ñu fay man mii di wax ak yow ni bokk naa ci ñi nga xamante ni fay ñu ak ñeneen majeure partie bi nag dëkkuñu fi am na ñoo xam ne peut-être yëguñu lii c'est parce que lii mbetteel la c'est parce que dañu gis ni am na beneen mouvement bu taxaw bëgg teg loxo ci terrain yi nga xamante ni ñun moom la ñu war a fay ñun ñu ne duñ ci d'accord tey duñ ci d'accord suba. waaw bien sûr c'est parce que ñun yàgg nañoo fay projet avant ñu fiy tuxu ba ndox mi ni muy ñëwee di ñu fi jëlee ñun ñi ngi fay projet bi peut-être nag matal na ñoom mataluñu loolu après la mais suñuy kër ak suñu titre foncier dañ ko am ci biir ndox bi. maire loolu lañ ñu wax ne ñoom bi ñuy borne fii ñoom yëguñu ko ndax kayit yi ñu indi leerul ñun ñuy ñaan état bi nga xamante ne que moo sensibiliser woon population Diamaguène Sicap Mbao yëkkati subventionné la woon leen ba jox leen ay kër ñu dem nañu bàyyi jeunesse bi terrain bii la ñu am Diamaguène Sicap Mbao amuñu benn espace bu dul terrain bi bokk na ci terrain bi nga xamante ni que moom la ñu soxla ñun jeunesse bi fii lan ASC Nassourou-Laye di entraîner yeneen xale yëpp fii la ñuy fowee tey par exemple que ñun dañuy toog am ay jàng wala am ay mariage ci kaw tali bi la ñuy tànt di ko fa def occuper tali bi mais terrain bi tey buñ ko defaree bu ko maire jëlee comme la muy wax mu def ko fi képp ku amati programme mën nga ko defee ci biir terrain bi ñun nag li ñuy xeex mooy ay parcelles lañ ko bëgg a def te ñun mënuñu accepter ñu ne état ñi nga xamante ne que ñoo nekk fondation nee nañ état moo leen ne espace bi nga xamante ne que moom lañ doon borné ñooñu nga xamante ne que ñoom ñoo fi waroon dëkk dañ leen a jël amatuñu état nee na bu leen mënee bu xool nañ fu nekk pour ñu orienter amatuñu suuf suñu leen jox léegi ñoom bu ñu mënee démerder foo xam fa lañ leen di dëkkal nañ ko démerder état dina doxee noonu. lu nga wax noonu bugg nañ ko nee na la afaa ñuy def lii amul façon démarche ñu deful pour état bi jox ñii feneen parce que bëgguñu woon sax kenn dëkk fi mais li ñu xamal mooy amatuñu terrain kon solution bi mooy mënoo téye alalu jàmbur pendant 10 ans 15 ans joxoo ko terrain ba pare tere ko ne doo jël fi mu moom loolu loolu du doon. man de comme ñu bëri gis naa à travers les réseaux sociaux ñu évoqué benn problème lié à un terrain boo xam ne man dama doon gis ASC Nassourou-Laye moo fa doon entraîné bon man Sam 3 laa dëkk donc xam lu bari fii nag ci biir quartier bi xam ne foofu terrain ba nekkoon ay nit ñoo fa dëkkoon à l'époque parce que man depuis 1984 maa ngi dëkk ci quartier bi te kon miin nañ secteur bi jamonoy am ñu fa dëkkoon bi inondation yi taree ñooñu perte nañ seeni kër yaa ngi dégg bi ñu pertee kër yooyu nag maanaam dëkkatuñ fa daal alors ñenn ñi dem toxu ji ñenn ñi en tout cas nekkatuñu ci emplacement bi ñu nekkoon
ba benn moment aussi gis nañ terrain bi fi nga xam ne foofu moo nekk terrain gis nañ ñu remblé ko ba ASC Nasrullah di fa entraîner ça moom teg naa samay bët ay yoon d'ailleurs sax dama doon doxantu quelque fois di saan xale yi ñuy football foofu ba fan yi ñu dégg benn coow jóg comme man aussi damay lire les réseaux sociaux pour xam ce qui se passe dans le pays ak suñu commune Diamaguène Sicap Mbao ma gis ay vidéo yoo xam ne dañ ci tudd ay tur yu nit yoo xam ne man dama leen xam comme le délégué Maodo Diouf bi nga xam ne mooy suñu délégué de quartier ba xam ko ñuy ànd ma xam ne c'est un homme d'une très grande honnêteté xamul caaxaan quartier bi mënoo gis kenn ko wax Maodo Diouf di gàkkal ko ci dara bon affaire bi jaaxal ñu quoi ma dégg aussi ñu wax ci Ablaye Sène nga xam ne mooy le président du GIE des bénéficiaires de parcelles de Sam-Sam 3 nga xam ne mais depuis très longtemps moom moo dirigé ce projet là représenté fi fondation droit à la ville affaire bi jaaxal ma man tamit ah donc loolu daal man j'ai été très étonné ci ay accusations yoo xam ne teg lañ ko seen kaw waaw ak aussi le délégué kii Ibrahima Ndiaye nga xam ne moom moo dëkk Nasrullah 3 ma dégg ko ci te man xamee ma ko caaxaan. dafa fay këram ba mu jeex te amul fay état bi sa xaalis mu ngi fay 182,250 la fay te pour jot këram mais kii yow boo ko bëggee xañ këram foo koy teg fan nga koy teg gis nga nit da ngay wax lu la wóor te man li nga xam ne moom a gën a metti ci mbir mooy ñi ko wax yëpp amul kenn ku dëkk Sam-Sam 3 ñoom kenn dëkku ci Sam-Sam 3. quitté fondation de Wala pendant 26 ans ren kenn mosuma reproché dara joxe lu mot ñetti téeméeri terrain ak ñeent jox ko ay doomu adama te kenn mosuma reproché dara tey ñu ñëw ne dama bëgg a jël ay terrain jaay ko ak ay délégué loolu dafa ñaaw rafetul loolu rafetul ku ko wax de bu da nga layoog sa borom ëllëg man ku ma taxal loo xam ne nekkul ci man bàyyi naa la ak yàlla parce que man ñëpp a ma xam. boole wuñu ak chef de quartier mais fii dafa am comment dirais-je dafa am projet droit à la ville droit à la ville waaw moom mooy gérer lépp lu jëm fii ci wàllum këyit ñun projet bi nga xamante ni moom lañ doon fay suñu xaalis ñoom ñoo ñu xamal nit ñi carrément seen kër yi nga xamante ni moom la ñu war a def bassin bi seen kër yi nga xamante ni moom la ñu war a def bassin bi kër yooyu buñ ko jëlee ba pare kër yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci wet bi te ñenn ñi ñu déménagé woon leen yóbbu leen ay Kër Massar tey sant bi fees na ba ñun mënatuñ fa dem ñu ne kon dañuy jël kër yi ñoo nekk ci wet bi ñu jox leen ko. loolu benn nit moo ko wax loolu benn nit moo ko wax ñeneen ñi nekk ci ginnaawam ñëpp ku ko ci wax ku ñu la woowoon tey jii nii doo ko wax te ki ñëwoon fii bërki démb filmé fi tudd turu chef de quartier yi wax tudd turu paane ñoom ñooy jaay yóbbu nañ ko ci yoon. am na nag ñu taxaw ne dañ koy jëlal intervention dañ ci dem ba luñ ci góobee ñu gar ko mais lépp loo xamante ni egg nañ ko ci yoon mënu leen a may dëgg c'est parce que chef de quartier fi nekk xale la amagul 40 ans nawleem la moom moomu di wër di yàq deram nawleem la ñoo nekkandoo xale ñoom ñëpp ñoom ñoo nekkandoo fii xale majeure partie bi yëpp liggéey nañ am seen i kër yor seen i jabar yor seen i njaboot moom moo des ci loolu boobu ba léegi c'est parce que lan ku talul dara taloo wax dara doo tal lu dul yàq deru nit ki c'est parce que nit ñi jamono ji liggéey la ñu tal ak ni ñu jotee seen kër yi. demuñu ci préfet mais dem nañ mairie demuñu ci préfet mais dem nañ mairie mais dafa am espace yoo xamante ne que tey boo demee ba di ko occuper dama yaakaar ne te milieu bii nga xamante ne que fi la Nasrullah di def ñi fi dëkkoon ñun xam nañ leen suñuy morom ñoo fi dëkkoon ak seen i waajur ñu fowandoo fi màggandoo fi fay nañ leen ñu dem mais mënoo toog ay kër yu nekk ci ndox mi nga ni seen i borom léegi yéen maanaam da ngeen di génn seen i kër léegi maanaam comme da ngeen a loué état nangam sangam espace yi ñu leen waroon jox occupé nañ ko amatuñ fu ñu leen di jox léegi dañ leen di defaral fii ñu jox leen ko léegi naka ngay jëlee nit ñi ci ndox mi bëgg leen dugalaat ci biir ndox mi ndax loolu raisonnable na aussi. kon ñii ñoo dëkkoon nombre bi mais ñi ci dem 5 personnes yëpp ñoo fi jógee ci liste bii yoo xam ne dem nañu Kër Massar 5 personnes sur 38 personnes 5 rek ñoo fi jógee dem Kër Massar sélection bi ñu sélectionné bii mu des 32 personnes 32 personnes yi moom mooy liste beneen liste bi moom la ñu war a dugal foofu loolu moom la ñu calculer fii boo xoolee bi ñu calculer man ak sous-préfet
fii dana manqué 30 personnes 31 personnes yi des dana am 3 yoo xam ne du ñu am parce que motewul xam nga ñuy wax ne dafa am terrain foofu dañuy juum te laajte wuñu mais bu ñu defee calcul bi maag sous-préfet barke démb rek dafa ma ne lii waxoon na la du mot dana des 3 personnes yoo xam ne du ñu am kon ñuy wax ne fii dafa am ñu am ak ñu am dañuy juum am na ñu dem mais li ñu aménagé motul maanaam motul nombre ñi war a am. en tant que délégué de quartier pourquoi lan moo waral xam nga te yëf affaire bi yëpp kenn la xam nga mooy jéem a lëmbe lii yëpp di dox si xelu nit ñi fondation dinaa ko tudd Badara Sarr xam nga parce que dafa am loo xam ne koñ xam nga mënoo fa dëkk gis nga ñi mu jël yëpp woo dajale leen woo amul kenn ku fi dëkk fii si biir koñ bi amul xam nga ñeneen ñu dëkk ailleurs lay indi parce que ñooñu xamuñu ko moo tax ñuy jéem a ànd ak moom ci loolu mais bés dina ñëw ñoom ñëpp ñu comprendre. mais li waral seen plainte instant bi nii fan la toll police Diamaguène Sicap Mbao. bon plainte bi fi mu toll mooy bi ñu ñëwee déglu nañ ñu wax li nga xam ne looloo tax ñun ñu plainte yaa ngi dégg ki ñu doon déglu nee nañu bàyyi ba jeudi ñu dellu si waat fa xam nga foofu la ñu toll ak moom xam nga la nga xam ne nag moom mooy site bi nag bon xamaguñ ko parce que ñun man boog nekkuma si place ko moom mooy atte comme kii atte nag bon waxagul ne lii ak lii la man mënu ma si sori quoi voilà mais de toute façon dee nañu vendre jeudi nañu dellu si waat voilà. donc yéen motifu plainte bi mooy li tax ñu filmer leen wax ci tudd ci seen tur loolu mooy motifu plainte. non motifu filmer bi mooy dañu ne ñun dañuy mansale terrain yi di ko jaay waaw loolu moo tax man mu dem police. maak ñi nga xam ne ñoom lañ ci tudd looloo tax ñu dem police mais bu fekkoon ne loolu amu ci ñun du ñu wuti police ñoom si li ñu woo dinañ leen si wuy si loolu yaa ngi dégg parce que waa fondation li ñuy liggéey dafa am ñu leen koy liggéey la fondation état la yaa ngi dégg xam nga président bi nga xam ne moom moo fi nekk moom nekkul en personne moom mooy jël initiative bu boppam ñëw di maasal ay terrain di war ko delloo ña fa ne woon xam nga fii bëri na ñoo xam ne ci koñ bi ñoo xam ne dañ fa am ay kër ñu ngi fi man dañuy ñëw di réclamer suñu kër gi fii mais mënuma ca sori parce que comme liggéeyuma fondation li ñuy def mooy ñu jóg delluwaat fondation président baa ngi fi ku si am lu la loo xam ne leeru la wala bëgg nga ko xam mais rapproché président bi mu expliqué la loolu su la doyul nga dem bureau ba baa ngi fii ci tali karo bi nga rapproché leen ñu mën la wax ne nii ak noonu la demee xam nga ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak ñoom nekk seen ginnaaw man duma leen xarab parce que dañu ne nan aar waa fond aar Diamaguène Sicap Mbao mais ñun ñëpp Diamaguène Sicap Mbao lañ bokk xam nga aar Diamaguène Sicap Mbao man la keneen ñëpp dañuy aar Diamaguène Sicap Mbao waaw mais nag ay nit mënuñu jóge ailleurs ay Fass Mbao ak fu ne xam nga ñëw fekk suñu biir koñ bëgg fa diriger loolu duñ ko may kenn benn aar Diamaguène Sicap Mbao boobu lépp loo xam ne nit benn nit ñëw na wax la ko ne la kat dafa am ñoo xam ne dañuy def lii war nga am nga droit vérifier loolu nga xam ne moom lañ la wax waroo tëb rek nit ki ñëw sol sa xel loo xam ne amul nga gëm loolu ba tax nga ne da ngay dem di porter ay plainte. na ci benn jeune boo xamante ni que dañ ko plainte am na ci ñoo xamante ni ci jeune ASC bi sax ñoo xam plainte nañ leen ñoom ñu dem wuy ji ñu toog parce que dañoo tàmm lenn ñun dañoo maar Macky Sall la ñuy interpréter ci lii ñun waa Diamaguène Sicap Mbao dañoo am ay mag yoo xamante ni dañuy occuper espace yi ba pare jeune bu wax ñu xoqatal la yóbbu la ci ay police Sicap Mbao fii di la menacer dañoo maar ci yooyu nañu dimbali ci sunu suuf si mu bàyyil ñu ko fi fan la mujj parce que dañoo convoqué waat booy bi pour mu dem wuy ji tribunal waxuñu ñu kaña parce que dañ ko convoqué waat waa commandant Descos sax ci jëmmi boppam lundi la ñu convoqué pour ñu dellu Descos ñun parce que nee na leen bu kenn laalati suuf si mais mënuñoo toog nekk ak ay mag yoo xamante ni benn ñaar ñett bu benn jeune jógee di jóg di jaayante ngir commune bi ñu xeex la ne la nangam sangam te aussi que lenn dafa nekk Macky Sall moo ñu waxoon ci droit acte 3 bi ñu koy décentraliser am na point boo xamante ni moom moo ko tuddoon moo ne bu ngeen ànd ak man ci point bi kër yëpp dinañ ko jéem a def ñu jéem ko def titre foncier ci lañ jàppoon ne ñun kon fondation droit à la ville existé wul keroog bi ñu demee Descos nee naa leen fondation droit à la ville existé wul Macky Sall moo ne woon ci référendum yi bi ñuy wote wii beeg non bi point bii bu ngeen ci ànd ak man wax leen mu gagné ko
tey ji kon ñun dañoo jàpp ne kër yëpp mënuñoo nekk titre foncier ay nit di dem ci ay kër di jéem naan ñu ay nangam sangam ay terrain jàmbur la mënuñoo ànd ci kaw xeex boobu. Badara Sarr dinaa ko cité waat dinaa ko wax bu baax problème bi yëpp moom la parce que fii nii koñ bi ba koñ bi daj amul fi kenn koo xam ne ku mu fi amal jàmm la yaa ngi dégg amul du seen kër ga mu dëkk xam nga du mbedd mi fii su la neexee nga jël sa micro nga dékk waa koñ bi ba koñ bi daj xam nga koñ bi ba koñ bi daj amul fi kenn koo xam ne ku mu fi amal jàmm amul kon nit kooku man en personne mënul yàq sama der mënu ko tuuti na si yàq sama der tuuti na si loolu parce que ay at depuis 84 ba léegi maa ngi fi kenn mësuma fee xamal lu bon kenn mësuma fee xamal lu ñaaw waaw kon nag moom en personne su jéemee dem si ay nit xam nga dem si ay nit yaakaar ne wax yi mu leen di wax ne man damay ànd ak ay pas dimanche la ay terrain di koy jaay mais si lan man dépassé naa foofu xale bu tuuti laa am na loo xam ne moom moo ko tal mais man taluma ko moom wax moo ko dese na wax. bien sûr c'est parce que ñun ci projet la ñu wéeru ndax ci projet bi lañ doon fay suñu xaalis depuis boobu ak léegi ñun projet bi lañ doon fay suñu xaalis depuis boobu ak léegi te dafa jot nag pour ñun ñu jot suñuy kër c'est parce que nit mënul nekk di louer 15 ans ba pare état taxaw bëgg a defar fenn pour fay ñenn ñi am ñu taxaw ne fii terrain la woon te ñi taxawoon fee amul ku mën a taxaw mu ne fii terrain la woon amul ku mën a taxaw fii mu ne fii terrain la woon fii ay këru jàmbur la woon te camp yi biñ ko fiy defar mairie bi mu ñëwee dafa àbb espace bi pour teg fi ay camp c'est parce que ñoom ci boppam loolu la ñu wax te effectivement bi seen i borom kër ñëwee am nañu jour ñu fekk ñun ñuy football fii paa bi ñëw ne ku leen sampaloo fii camp yi ñu ne dañuy football paa bi ne fii sama kër la ñu ne ko non ñun dañu àbb rek pour football mais ñun fii xalaatuñ ko def terrain te jour boobu match dirigeant la woon contre ak ay joueurs fii match boobu joué na mais nag ñoom leen intéressé mooy pour fii nekk terrain te fii ku yaakaar ni terrain la yaa ngi nax sa bopp. kon ma gën a leeral Baye Modou li mu wax ci affaire fondation bi fii man foofu lay liggéey kii mën na fa ne mooy sama chef ki ngeen war a dem su ngeen paree pour affaire tey ngeen di wax ni ñii dañuy wax lu leen neex mënuñoo fay ba fii doon tere parce que mënoo fekk kayit kër jàmbur mu defar ay kayitam ba pare nga xëy samp fi tere ne fii tere lay doon loo gis daa am yoon loolu mën na nekk tere benn tere la fondation Dora Ville joxe mu ngi ci gannaaw jumaa ja fale boobu mooy tere boo xam ne fondation Dora Ville moom la joxe mooy tere bu validé mais fii du doon tere te mosu ko doon te ñoom dañuy wax lu ñu xamul sama wax nag du ci sori booy dugg ci da ngay dugg ci loo xam comme affaire dem na ci yoon nag man foofu lay liggéey dossier yëpp mu ngi ci yoon bu fekkee mën na lay wax dossier yi moom na pare sama wax nag foofu la yem. Nasrulaay am na terrain boo xam ne moo ëpp sax terrain bii nekk fii ci wetu école bi moo ëpp terrain bii mais comme foofu dafa am ndox comme suñu terrain bi meloon moo xam leen fii keroog ma ne bindi leen lettre man bu ngeen bindee lettre jox ma ko danaa dox ba ngeen am financement nu sekk ko defaral leen ko man wax naa leen ko fii la ñu doog ma wax leen ko mais lan mooy ndeyu di wax leneen loo boo xam ne bokkul ak li nga ma waxoon fii yow yaay ñëw fii ne dama bëgg di ma ne leen am ngeen terrain mën naa leen defal ay démarches bindi leen demande bi jox ma ko ma def ko fondation ñu def ay démarches ngeen am partenaire ñu defaral leen seen terrain loolu yombul am na beneen terrain bu mag bokkul terrain bu mag moo fa am moo ëpp sax terrain bii mu ngi foofu boo xam ne mu ngi ci plan bi yow kay comme terrain nga bugg kay terrain nga ne kay bañ naa ko ba avant lii ba sax li amul ma leen bind leen jox man xam naa fu may jaar pour ngeen essayer ñu wutal leen financement ñu defal leen seen terrain bi loolu la ñuy waxtaan fii ba juboo xaw ma leen xamuñu ma am na si nag ñoo xam ne xamante nañ bu baax xamante nañ bu baax mais bu fekkee nit dafa jógee nit bu fekkee ne dafa jógee fenn ñëw wax la dara ne la lii ak lii nii la demee loolu war nga ko mën a vérifier xool ndax lii ñu la wax am na wala amul parce que man dama yaakaar ne mbootaay noonu la waral mën a doxee quoi xam nga parce que ñun ñëpp suñu moomeel la ñun ñëpp ñu ñoo bokk Diamaguène Sicap Mbao kon en tant que délégué xam nga ñoom en tant que ay responsable yoo xam ne ci biir commune bi lañ nekk di dox loolu waroon nañ ñu mën a rapprocher ñun laaj ñu ñun loolu am noonu liñ leen wax ndax lu am la wala amul mais waruñu tëba tëb rek ñëw ne dañuy porte plainte xam nga kon cela veut dire que ni kooku lam leen wax ñoom mënatuñu déglu leneen loolu rek la ñuy déglu waaw mais nag àdduna warul mën a doxe noonu quoi ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi xam nga li ñuy xeex ñun loolu la ñuy xeex xam nga mais nag na nga ko xeex si dëgg parce que dëgg mooy njëkk te mooy mujj. jamono yi ñuy am terrain bi j'étais le président de l'ASC terrain bi man maa bind këyit au nom de l'ASC
formuler une demande pour que la fondation droit à la ville jox ñu ko ñu ngi bind la demande en 1999 topp ci ba 2003 lañ ñu ko jox sama loxo bi lañ ko teg on m'a appelé fële à Cambérène jox ma kayit bi ma ñëw woon ko l'ASC tout le monde était content mu nekkoon un terrain boo xam ne longueur bi 53 mètres la sur 44 mètres de large ñu affecté ko ASC bi jamonoy ASC yaakaar la woon léegi ñu ngi tudd Sam-Sam 3 alors kon pour vous dire ñun terrain boobu on l'a acquis de manière très légale sans contestation te balaa ñu ko jot il a fallu une délibération pas yi nga xam ne ñoom ñoo constitué woon le GIE des bénéficiaires de parcelles ñu toog waxtaan ba juboo ci ay kàddu jël la demande transmettre ko à la fondation droit à la ville fondation droit à la ville accordé loolu en 2003 ñu jox ñu kayit bi ñu indi ko kayit yooyu maa ko denc ba léegi parce que ñun on est une ASC boo xam ne on est très organisé en matière de papier gars yi xam nañu baax de n'est-ce pas ñun du ñu sànni kayit on est très organisé. bi yàlla defee am ay tubaab ñu tuddee ko ay tubaab STEAM ñu ñëw fii ñu nekk en relation ak ñoom ñu tabaxal ñu poste de santé bi fii avec la collaboration de la mairie parce que mairie dafa joxe ñoom ñu joxe mairie joxe 20% ñoom jox les 80% ñu tabax poste de santé bi yàlla def bi mu paree man ma ciy waxtaan ak kenn ci ñoom ci ñu bokk ci tubaab STEAM boobu il se trouvait dafa am benn entraîneur bu fa nekkoon de football ñu waxtaan ni comme man damay làkk espagnol ak ñoom kenn ki xamal ma ne moom entraîneur de football la ma ne ko mais ça fait l'occasion ñun dañoo am un terrain ici boo xam ne depuis des années dafa taa on avait un projet avec l'FC Barcelone malheureusement le terrain a été inondé et on aimerait comme ni ngeen def ba ñu tabax poste de santé mais ngeen jàppale ñu mu ne waaw d'accord nañ dem ñoom ñëpp ma ànd ak ñoom ak Régina on est parti voir le terrain expliquer leen jox leen dimension yi ñu ne ñu est-ce que mën ngeen ñu woon ay kayitu leer parce que tubaab du dugg ci ay affaire u caaxaan ñu indi lépp won leen yaa ngi dégg de ñu ne non loolu c'est possible bindaat leen ñu bind sama frère laa wax Raphaël comme moom c'est un expert en projet mu bind bi mu bindee ak toute la documentation qu'il faut ñu envoyer ko bu ñu ko envoyer ñoom ñu accepter le projet war ko financer à hauteur de 74 millions loolu moo indi idée wu complexe sportif de l'ASC Sam-Sam 3 mu nekk loo xam ne nag ñun dañoo jàpp ne c'est au bénéfice de toute la jeunesse de Sam-Sam 3 et même au-delà de Sam-Sam 3 ñeneen ñi mën na ñëw bénéficier aussi di ci football donc ñun nekkuñu ñoo xam ne sa waay dañoo siis ak affaire yooyu xam nga loolu pour ñëpp la mais principalement ASC Sam-Sam 3 wax dëgg yàlla moo ko moom parce que terrain bi moom lañ ko jox. ku pati bii nekk fii préparé wu ñu fii terrain kenn préparé wu fi terrain kenn préparé wu ko fi donc loolu li ñu def rivalité mënut a nekk parce que lale dañ ko defar ci yoon defar planification boole ko ci ñu yóbbu ko ministre des sports ñu boole lépp état bi xam ko yow boo toogee ba léegi nag fa ay nit dëkkoon ndox nangu ko nga ne dama koy def terrain te seen borom non seen borom bu ñu nangu amul problème ci man wala bu fekkee hôtel bi def ñu yoxaan foo xam ne mën nañ leen dafa yóbbu mais c'est beau bien beau parce que loolu amul benn problème bu fekkee espace boo xam ne mën nañ fa def terrain am na fi man loolu bugg naa ko parce que samay doom dañu football de samay doom kii ci école football la nekk kooku du bañul sport mais nag lu ma bëgg sport alalu jàmbur man du ma ko nangu ci pour affaire sport loolu mun ta remplacer kër parce que doomu aadama balaa nga ne sport da nga am foo dëkk du dëgg kon nañu bàyyi ay tuumalaate di wax yu ñaaw di teg nit ñi ay wax yu ñaaw te li ngay wax tegoo ko fenn man li ma xam daal mooy lépp lu may def dama koy teg ci yoon man ci loolu laa yaru ci loolu laa màgg te kenn mënu ma changer. non loolu moom pour vous dire la vérité yàlla ma tiim je pense que ñiy wax loolu mënuñu la indil benn base bu leer ci li ñuy wax xawma ku wax loolu nag mais franchement loolu muy wax moom ay waxu caaxaan la ñun nan lañ mën a xañee wala nan lañ mën a amee une mauvaise intention pour que ASC Nasrullah am terrain
te nekk ASC boo xam ne suñu naataangoo la ñoom bu ñu amee terrain ñun ñu am terrain ñeneen am terrain mais sport bi day gën a développé ah même s'il y a la rivalité entre les ASC c'est normal ah parce que on est dans un cadre sportif boo xam ne rivalité daf ci baax mais la rivalité doit être saine à mon avis très franchement man wax dëgg yàlla nous sommes au-dessus de ces considérations très franchement hein? On est des sportifs te buñ ko sañoon ñëpp ñoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu sport ñu mën a am ay cadres appropriés pour pouvoir exprimer leur talent. Diamaguène Sicap Mbao ñun lii lañ am lii mooy sunu lépp sunuy doom fi la ñuy foo lii lañ yaakaar nañ ñu ko bàyyil. man li may xeex xam nga lan la xeexuma ak jeunesse bi ak jeunesse be man suufu Diamaguène Sicap Mbao laay xeexal Macky Sall moo ñu waxoon nañu élection dañ koo fal élection référendum législatif présidentiel élection maire Macky Sall da koo gagné nga bëgg a toog ñun jafe-jafe yi ñu am Diamaguène Sicap Mbao nee naa la terrain bi moo ci gën a niil mais tey terrain bi mooy li nga xamante ni moo nekk actualité ñu ciy wax taxawal tali Maam Jaara école Sam-Sam canalisation amul dara loo xamante ne que ñu ngi ñu ciy taxaw. fii musuma gis man li ma bëgg ñiy woote ni dañ fiy jaay terrain ñoom nañu dem jàpp nit ne ko kii moo ko jaay terrain bi nit kay lu muy wax lu nekk day am preuve te man mun naa ne man boo ma laajoon sama kayitu kër ma dem ma génnee ko sama kayitu kër boo ma ko laajoon nga invité ma plateau invité ñoom kenn plateau ma ñëw ma indaale sama titre foncier te ñoom amul kenn koo xam mën na indi titre foncier terrain bii nii ndax fii ay këru jàmbur la. am naa une certaine expérience pour pouvoir communiquer avec les gens du mën a ñëpp déggal nañ ma parce que aussi foo dem am na ñoo xam ne mooy loolu mais tànku jàmm dama jàpp ne war nañ ko mën a dox pour essayer de concilier les positions pour que ñu xam ne li am solo ba am solo et en dernier ressort mooy que jàmm dafa war a am entre ñun nous sommes des frères nous sommes des sœurs yenn yi xajul suñu diggante te damay ñaan surtout ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne lépp loo bëgg da ngay saaga wala da ngay xeex wala da ngay wax naka sudul noonu pour am ko ñu xam ne ça ne se passe pas comme ça xale dafa war a jox cër mag xam ne comme xale jox na ko cër mu am yërmande ci moom def en sorte que rapports yi nekk ay rapports civilisés man loolu laa gëm loolu laa bëgg ci loolu laay dox donc de toute façon man ñi nekk ci aar Diamaguène Sicap à travers les lu mu tudd Facebook laay gis image yi man dama leen xam je les connais ñenn ñi on a été ensemble à la zone ma nekk seen président ñenn ñi mën naa ne am na ñoo xam ne dama leen jàngal samay anciens élèves lañ j'en vois ñeneen ñi j'ai de très bonnes relations ak ñoom kon man suñ ma ñaanee ne nañ dox pour jàmm am su ma ko defuma li ma war kon je vais prendre langue avec tout le monde et essayer de voir ensemble qu'est-ce qu'on peut faire pour daal jàmm am. abonneel bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo